jërë ngeen jëf tey suba la nettali bi dëkk bu yëngulu yéenekaay yu bari di ragal yëral xët mu njëkku la témoigné li mu bind mooy ndakaaru talaatay danse waaye Yewwi Askan Wi nee nañu dañuy gontu tey jii ca terrain ACAPES ba ca Parcelles Assainies amal fa seenub giga meeting avec ou sans autorisation maanaam gisuñu ku leen ko tee mën a meeting boole ceekit ñoo ngi tuumal majorité bi ne dañoo recruter ay nervi ngir ñu bëgg a ñëw yàq seen xew yi di tuumalit ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour ne dafa mobiliser ay jeunes am recruter ay nervi ngir ñu dem taali kër Ousmane Sonko manifestation yu bari yi waaye Yewwi Askan Wi namu ci réew mi tey ak suba témoigné nee nañu waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi koy ñaawlu liñ ci gis moo di ay pexe yu gaañi teg ngir bëgg a salfaañe Sénégal lu bés bi le jour nañu bésub tey bésub suba ak ginnaaw suba 72 heures chrono la waaye Yewwi Askan Wi nee nañu am ndigal di autorisation ak ñu ñàkk ko ci la ñu yemale danañu daje tey ji ci ngoon 15 heures ca terrain ACAPES ba ca Parcelles Assainies gars yi Benno Bokk Yaakaar yi jàpp nañ li lépp te xel rek ngi Ousmane Sonko mën a am fu mu mën a jafandu ba du dem ci yoon ak Mame Mbaye Niang honorable député Abdoulaye Diagne ñi ci xët mu njëkk Direct News looloo am loolu la ñu bëgg waaye duñu leen ko may ndax ñu ko ëpp maqaama moom Ousmane Sonko gën koo tekki dara ci réew mi bi leen yoon soxlaa dañoo dem wuy ji ko gis nañu fi Abdoulaye Wade gis fa doom ja Karim Wade gis fi Khalifa Ababacar Sall Idrissa Seck gis fi Cheikh Agibou Soumaré bu yàggul ku ci nekk ci ñoom bi la yoon soxlaa dangaa dem wuy ji ko Ousmane Sonko mooy kan ba yoon woolu ko tax mu bëgg a jaxase réew mi Abdoulaye Diagne coordonnateur bu mouvement des élèves et étudiants républicains di ñu wax ci journal bi ne waaye Yewwi Askan Wi rawatina Ousmane Sonko li ñu bëgg dañuy sonal seen bopp rek waaye duñu ko am donte nag wóolu nañu bu baax a baax suñu force de défense ak sécurité yi du tee danañu taxaw mobiliser wan leen ne ngàtt geen ngàttaani geen a koy faj fa ñu fàkk ne dañu fay daje ngir méga meeting fa tey jii di ca Parcelles Assainies l'observateur xëy na fa dem ubbil yéenekaay bi ab reportage le journal bi def ca terrain ACAPES ba ñu war a defee meeting ba ak li ko wër ñu bari ci askan wa fa yeewoo rawatina jaaykat ya fa nekk seenu fi toogatul jamono ji li ñuy ragal mooy yëf yëppi loxo débordement am fa l'observateur mi ngi ñuy xamal it ne ci farandoy Macky Sall yi mu di majorité bi am na ci ñu taxaw te mu ci riposte te fas ñu ko yéene yamale ci waxi kese bokk ci ñoom Pape Malick Ndour ak jeunesse républicaine bokk ci ñoom it Lat Diop directeur général bu LONASE moom responsable APR bi ca Guédiawaye yéenekaay bi nee nañu ay téeméeri jeunes la dajale jox leen i moto tasaara leen ci commune ya ca département bu Guédiawaye ngir ñuy wër di wattu kaaraangeeg nit ñi jël na it ay jeunes jox leen ay watay pick-up ngir ñu wër Guédiawaye gi di protéger askan wi te it ñoo ngi doon def ay patrouille nocturne ngir di bañ ay nit yu dëkkul ci Guédiawaye ñëw fa di leen rax ba def fa lu jaaduwul Walf Quotidien gis ne fii fi tollu tembe lépp dajale ngirub jàmmaarloo ci diggante pouvoir bi ak opposition bi yéenekaay bi nañu bu ci yàlla jàppul danañu fi dégg diw wàccal diw Vox Populi nañu en tout cas tension bi yéeg na ba jéggi day opposition bu taxaw pare ngir joxe bakkanam ak pouvoir bu taxaw ne du maye dara lañu fi gis source wa nañu ñoo ngi dund ci réew mi situation politique bu teng tatar waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi dal ci kaw waa Yewwi Askan Wi dafa yu nu ñu ko mëne ci jamono jooju source wa ne nañu ci la ñu gis Macky Sall muy dund no stress dalal gayndey football yu ndaw yi ca palais ba àndandoo ak ñoom di dóori pooj ndax dóori pooj war na ko moom Macky Sall bu ñu xëyee gis laaj bi anki dina kay xëy samp ci xëtamu njëkk laaj bi moo di ndax état bi néewul doole ci dogal yi mu jël jëmoon ci wàññil askan wi njëgu dund gi journal bi mi ngi ñuy xamal ne njëg yi ci marché bi état bi wàññi ko donte commerçant yépp jëfewu ko it waaye am nañu koy jëfe fa jur jàng ji dëgg nekk yéenekaay bi nee nañu moo di ci njëgu luyaas bi ak ci njëgu transport bi Sud Quotidien nañu moom kay bu doonub guerre la ñu ne état bi wéer nay ngànnaayam ak tëleem ci njëg yi mu bëgg a wàññi feeñ fàng ne góomub jël la def yi mu ne nañu ko wàññi commerçant yu bari defuñu ko yenn transporteurs yi ñoom ñëw yokk ci xar mi karaw yokku paas bi te ñi cay gën a sonn ñi cay gën a dee yéenekaay bi nee nañu ñoo di askan wi askanu Kees seenub maire di Babacar Diop moo nekk ci xët mu njëkku la yéenekaay journal bi mi ngi ñuy wax ne moom Babacar Diop ñamu wuutu ca maire ba sulul na leen ay mbóot ñu fa bàyyi ñu bàyyi ko fa te dem seeti beneen maire bu ay mbóot sulee ko bay jàllaañoo libération nee nañu mooy ca maire bu Kër Massar Nord maire ba fa nekk di Adama Sarr mooy tuumal maire ba fa newoon di Moustapha Mbeng ne ba muy dem dafa yóbbaale juróomi wata yoo xam ne commune baa ko moom ca wata yi bokk na ci ñaari ambulance benn corbillard akub pick-up le maire sortant di Moustapha Mbeng libé nee nañu bi ko gendarme yi laajee fan la pick-up bi nekk li mu leen wax moo di pick-up bi dafa paanoon mu joxoon ko benn mécanicien bu newoon ca Kees waaye malheureusement mécanicien bi dafa feebaroon ba dem Maroc faju ji